أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ ببسم الله مستعينا راد به مدبرا معينا والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا أحمده سبحانه وأذكر ومن مساوي عملي أستغفر وأستعينه على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضى وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi ñu ngi leen nuyu baax di leen baalu xaq di leen baalal xaq xam naa tey ñu ñëwaat ci seen firi gént yi xam naa ne gars yi da ci am ñoo xam ne léeg-léeg sax danañ may xaw a mere ndax dañ lay woo laaj la ay gént fekk na yow yaa ngi ci liggéey bi wala yaa ngi ci tëstas yi ak kurtu yi duñ ko bàyyi xel kon danañ ñëw ci yenn ci ay gént yoo xamante ne ni ma koy waxee dafa am lu ñuy tuddee tafsirul ahlaam ak taabirul ahlaam ak tanbihul ahlaam man nag li may def nii danañ ko tuddee firi gént waaye tanbih lay doon tanbih mooy danaa fexe ba indiquer nit ki ba gént yi nga xam ne doon na ko gént mu xam ne gént yi kat bu ko gisee na jàpp ne màndarga sàngam boo moytul mën na koo dal wala xew-xew sàngam mën na koo dal nga bàyyi xel loolu mbokk yi gént lu am solo la ci dundu doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xëy bu jullee suba ba noppi day gestu saaba yi laaj leen kan moo ci gént ci yéen kan moo gént ci yéen nga ne ko man gént naa sàngam nangam ak nangam ak nangam yonent bi ne ko loolu nangam ak nangam la kon gént lu am solo lu mat a bàyyi xel la l'islam bii ñu nekk lu ci bëree bëri ñi ngi koy def te ci ay gént la jógee bàyyeekoo ca nite ko gént wax ko yonent bi lu mel ne nodd lu mel ne tey tabaski ak yeneen tabaski kon xam na ne yonent yàlla Ibrahim dafa wax ne dafa wax Ismaayla ne ko damaa gént biig di la rendi te géntu yonentu la mu ne ko saa baay yow day yaa abati fa almaatu umar defal liñ la sant ba tey ñun ñëpp ñi ngi tabaski te ci gént la jógee kon gént nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yonent yàlla Yuusufa histoire am li muy bëri ci gént la bàyyee ko moo tax gént kenn du ko nett li ñëpp bu ko defee ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax kon tey li may ubbee mooy képp koo xam ne da nga ootee ngir ñu firil la gént boo ñu fekkee ñu nekk ci liggéey wala ñu jàpp danañ la gàntal bu ñu la gàntalee nag loolu buñ ñu ci mere boo ndax nit ki tamit dafa am loo xam ne da koo moom ci boppam maanaam da koo moom ci boppam dafa yor ay liggéeyam di ko def firi gént du liggéey beneen bi ci des mooy ñeneen ñi dañuy firi gént di ci fayu loolu seen liggéey la moo tax heure boo leen woowee danañ la firil gént gi maanaam da nga leen di fay am na ñoo xam ne dégg naa dañuy fay 5000 francs am na ñoo xam ne 1000 francs la ñuy fay am na ñoo xam ne 2000 francs la ñuy fay man nag yéen ñi liir vidéo bii képp koo xamante ne mas nga maa woo fay ma dërëm ma lekk ko wala ma fayu la ko man nga fay ma ko ci firi gént bi dugal ci commentaire yi nga wax ko musuma ci lekk dërëmu doomu aadama te xalaatuma ko du ma ko fay su ma ko doon fayu am naa fula dama naan dama koy fayu ndax sama temps la maa ko moom mais fayu wu ma firi gént dama koy def gratuitement fii ci chaîne bi di ko def gratuitement ci boo ma woowee fekk ma am jot ma defal la ko te yàlla rek tax mais fayu wu ma ci dërëmu doomu aadama fii gént du ma ko fayu loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax bu ko defee mbokk yi nag ku ma woo jotoo ma te nga bëgg ñoo gis wax dëgg yàlla man yeewi naa ñëpp nee naa leen gendarmerie Fontaine en face cité Bastos 2 ci biir cité bi laa dëkk boo jógee ci cité bi boo laajtee kër gi dañ la ko wan nga dugg di nga ma fekk boo ñëwee di nga ma fekk ci kàttanu yàlla kon loolu ku la ko wax dëgg yàlla néewaa na nga dugg ci internet bi gis kuy wax ci domaine bii ñu nekk nangoo joxe adresse am parce que ñu bëree bëri seen madla lañ yor rek buñ dëkkee fii tey bu ëllëgee ñu daw dem dëkk feneen man nag fi ma dëkk fa laa dëkk te jóguma fa ku ñëw di nga ma fekk ci kàttanu yàlla ba ma fekkee ñaar rek kay maanaam da ngay wax li nga bëgg ma wax li ma man buñ ci juboo baax na buñ ci wér lu golo xam boote doom nga dem ma dem tey ñu ñëw ci gént gi njëkk mooy bala ñoo tàmbali dañ delluwaat rek ci yonentu yàlla Yuusufa tuuti ne am na gént yoo xamante ne boo ko géntee bàyyi xel sa bopp ne gàllankoor mi ngi ñëw ci yow am na gént yoo xam ne xibaaru dee la boo ko géntee yow mi ko gént mën ngaa dee wala ku la jege mën ngaa dee yàlla xam na ko ne am na ku doon seetaan fii ci firi gént yi mu laaj ma ne dafa gént sëram ci nangam la ko génte mi ngi bitim réew bu déggee vidéo bi na xam ne moom laay waxal ma ne ko goog gént de baaxut bu dee hôpital la ne génnee leen ko ngeen dem ngeen faju ko kooku gént googu baaxul ci moom ba ma jox ko benn tegtal ne ko lii man ngeen ko bindal wala ngeen jàngal ko ci Samsam ma nga dëkk ko tey Tamba ba ma nekkoon ba sax bu fekkee amoo ko lu ko yéen mën naa la ko jàngal Samsam jox ko livré mu yóbbu la ko xam naa diggante li ñuy wax ne boo reppee rek doo am garab
ca suba sa la ma message ne ma sama sœur bi dafa mujjee génn àddina wallaahi lazim dafa mujjee génn àddina. kon am na gént yoo xam ne boo ko géntee luñ la wan la doomu aadama muy sëriñ bi muy yow mi dul sëriñ yàlla ko fonk doomu aadama la. moo tax lu bëree bëri balaa ñëw ci yow moo xam liggéey bu yàqu la moo xam da nga doon tukki di am jafe-jafe foofa moo xam feebar la moo xam sëy buy tas la moo xam sa doom di feebar la moo xam yàqu-yàqu la lépp luy ñëw ci doomu aadama bu dee sellal nga sa ruux te fonk jaamu yàlla lu ci bëree bëri yàlla daf la koy wan ci ay gént balaa ñëw da lay avertise. yàlla dana la wan tey sarax nga sàggane ko defoo ko ëllëg nga géntaat même sarax bi defoo ko fekk suñ borom mi ngi lay soññ wan na la ko ci méthode bi comprendre loo mu wanaat la ko ci beneen méthode comprendre loo mu wanaat la ko feneen comprendre loo nga continuer nag di toog di négliger ba loola ne këpp ci sa kaw nag bu dee këpp ci sa kaw nag sëriñ nga duggoo fekk ne yàlla wanoon na la ne la lii kat sarax bi def ko yàlla mën na laa musal. mën nañ laa wan tey nga tiim yàpp saam nag di ko saraxe fekk dañ laa wan nga war a saraxe ndawal wala nga yor mburu di ko saraxe fekk dañ la ko wan wala miskit fekk dañ la ko wan fekk yow ne am na luy ñëw ci yow suñu borom lekkoon parce que suñu borom ku fonk doomu aadama la te doomu aadama ruuxam bu sellee rek yàlla da koy wan ay mbir mooy waral am na ñoo xam ne lu bëri du leen bett lu ñu gént gis ko nii yàgg dañuy dem ba teg seen bët moo tax del bàyyi xel sa bopp loo géntati bul ko sàggane fexeel ba xam signification ba. gént nag ak sarax amuñu benn proposition amuñu benn relation sëriñ si nag ñoo dem ba dugal firi gént dugal ca sarax waaye sarax ak gént amuñu benn relation da ngay firil nit ki gént sax nga firil ko ba noppi daal di noppi la nga ko waxoon jeex na de mais nit ñi même boo bëggee ki dañ lay proposer pour bëgg laa fen lool mu ne la nag lan laa war a saraxi dèjà moom mi ngi bëgg a wutal boppam ab sarax nag déedéet gént amut relation ak sarax mais nag boo géntee dara nga gént tey yéeg ci kaw montagne daanu am nga droit xëy suba dem ca boutique ba nga jënd sa juróom-ñaari kilo mburu ñaan yàlla sun borom yéere ci sa xel ne gént gi ma gént kat bu dee musiba la yàlla nag ma ko fanqal ndax sarax dafay fanq deexin bu ñaaw kon mën naa fanq li nga gis ci gént gi nga dem saraxe ko te yàlla tax mais gént amul relation ak sarax mooy waral léeg-léeg ñu bëri ci gént la ñuy dem ba nekk njabarkat parce que da ngay gént samp ay béjjën sotti ci suuf wala sotti ci ndox ñu lay won ay mbir saytaane tàmbale yaa manipuler fekk yow da ngaa tàmbali woon di jaamu yàlla di sellal di góorgóorlu saytaane bëgg laa dévier bëgg la yóbbu ci yoonu njabar mu tàmbali laa woon ay mbir nag nga yor ay pettaaw ci gént da ngay jigéen goo xam ne day pettaaw ñu laaj ko mu ne pettaaw ci gént lañ ma ko joxe fekk saytaane moo ko dévier dafa jaaran ci yoon bu baax mu dévier ko ngir yóbbu ko ci yoonu njabar bu ko defee nag nga tàmbalee topp yooyu nag jël ay sàngaraak ay kaamil alxuraan ak ay deret di ko tuur ci barab di jël ay yu bon a bon di ko utiliser ba dem ba dugg ci xeetu njabar fekk gént moo la ko yóbbu kon gént saytaan dana ci jaaree ngir piège ni nit ki daa am ñoo xam dañuy gént dañuy werd turu yàlla salaatul faatihi di ko werd ba salaatul faatihi bi di bëgg a bënn salaatul faatihi di bëgg a bënn saytaane xëy suba wan la benn mbir wan la benn talsam wala wan la benn chiffre ne la lii day boo ko liggéeyee salaatul faatihi di nga am nangam léegi nag yow au lieu doomu aadama dafa bëgg ak ubbeeku daa bëgg wërsëg nga daal di bàyyi salaatul faatihi bi li nga ko doon def moo xam 500 la moo xam 313 la jël indication bi la saytaane jox mooy lim la bindal nga tàmbalee werd loola nag mu tàmbalaa dugal la ci alamu shayatin nag nga dugg ci monde seytaane yi nag tàmbalee dugg ci njabar te doo ci xam dara léegi nag seytaan li mu bëggoon mooy yuxrijukum mina nuuri ila zulumaati génnee la ci lëndëm dugal la ci leer moo tax gént lu am solo nit ki da nga war a am sëriñ nit da nga war a am kilifa ñun ñii nga gis ñëpp dañoo am kilifa ci wàllu baatin boo gisee loo xamante ni lii sut na sa xel parce que doomu aadama bi fawqa kulli zi ilmin alim loo bëri xam-xam am na ku la raw kooka ngay dem mu indiqué la ne la fii kat nga war a jaare moo tax kenn ku nekk war nga am kilifa ko amul kilifa nag jinne doon sa kilifa jinne nag kum doon sa kilifa mën na laa fanaan loo ci néeg ba xamul buntu kon nañuy bàyyi xel suñu gént yi nañu fexe boo géntee nga xam lan lay firi waaye nag booy werd tur yàlla na nga xam li ngay werd waaye nag deel mooy tandiku yenn gént yi saytaane moo ci jaar ngir piéger la di la wan ay mbir moo nga xëy suba gis ko mu wanaat la dara nga xëy suba gis ko mu xëy suba ne la yow da ngaa war a samp ay xàmb nga def ko jël soow di fa def wala jël meew di fa tuur xeet yooyu yëpp mu tàmbali dugal la ci xeetu njabar kon gént mën naa daaneel nit ci piège nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax dégg nga léegi kon ba tey gént yonentu yàlla Yusufa alayhi salaam gis nga bi mu géntee géntam gi ne ko bàyyi damaa gént jant bi ak weer wi ak biddiw ñu may sujjootal papaam dane ko gént gi bul ko nettali parce que am na gént yoo xam ne boo ko nettalee sa noon ci lay jaare ba jéem la yàqal ndax fiiraange da koy dugg day am zalu li ñuy tuddee zalu daf koy am day tàmbalee am zalu tàmbali la eñaane ne diw day macha allah tàmbali na dana yëkkatiku doomam yi danañ raw sama doom yi tàmbali laa liggéey moo tax yonentu yàlla Yusufa nett li gént moo ko teg li mu ennëpp gis nga fi mu jaar dugal nañ ko ca teen ba liggéey nañ ko lu ne def nañ ko ngir yàggalankoor ko waaye nag di li yàlla namoon ci moom téewul def na ko ndax inna allaha ida arada an yutimma shay'an
hayya lahu asbaaban. kon gént yoo xam ne boo génnee bàyyi sa xel sa bopp. bokk na ci lan gént boo xam ne junjoon naa ko fi, boo géntee ñu takk la nga faatu, gént ñu takk say tànk nga faatu baaxut. boo ko géntee jugal ci sa bopp. boo géntee ñu teg la ci kaw jaat baaxul, boo ko géntee jugal sa bopp. boo géntee nga nekk néew ñu ne la yaa dee ñu sàng la waaye yaa ngi dund di xool nit ñi baaxul, jógal sa bopp. gàllankoor a ngi lay nuyu si te bu agsee ci yow nit dootu ci man dara. gént dem ñu suul la ci biir bàmmeel waaye yaa ngi dund baaxul, boo ko géntee jógal sa bopp xam ne gàllankoor mi ngi la di nuyu si. nga gént ñu sang la teg la di la jullee loolu baaxul, boo ko géntee jógal sa bopp yaa ngi ci buntu gàllankoor. gént di dox ci biir ay bàmmeel, bàmmeel yi am ay turu am ay pax, nga gis ñi nekk ci biir ay néew moo xam dañuy dund wala dañoo dee, wala nga gis ñoo xam ne da nga leen a xam ñu ngi ci biir bàmmeel yi mais yaa ngi dox ci biir armeel baaxul, boo ko géntee bàyyil xel ne gàllankoor mi ngi lay nuyu si. gént nelaw ci ay armeel baaxul, boo ko géntee bàyyil xel ne yaa ngi ci gàllankoor. gént di réer ci biir ay armeel, di dox ci biir ay armeel réer fa baaxul, boo ko géntee bàyyil xel ne yaa ngi jox jëm ci buntu gàllankoor, jafe-jafe mën a la nuyu si. kon yooyu ay xeetu gént la yoo xamante ne baaxul, boo ko géntee sóoraale ko sa bopp, sóoraaleel ne yaa ngi ci jafe-jafe. dégg nga bu baax. gént tamit ba tey yaa ngi ci biir armeel yi mais solo ay dàll da nga def tànku neen fàndaañu, loolu firi woon naa ko. boo ko géntee bàyyil xel ne yow yaa ngi jëm ci ak yàqu-yàqu. yàqu-yàqu gi nag soit ñaar cat moo cay jiitu la ca bëri wala ay def-def. boo géntee nag naaw tiim ay armeel loolu lu baax la, loolu yërmaande la. gént naaw tiim ay armeel lu baax la. gént yor torsu làmp di jaar ci biir ay armeel di dox ak sa sago lu baax la. gént nag dugg ci armeelu guddi wala waxtu timis nga gént waxtu yooyu nga dugg ko ci biir ay armeel loolu baaxul ci yow mi ko gént. gént ba tey di sulli bàmmeel baaxul, doomu aadama bu ko gént ba muytu mën ngaa am yàqu-yàqu boo xamante ni ñëpp danañ ci jot, maanaam jafe-jafe boo xam ne problème lay doon boo xam ne ñëpp danañ ci am yoon. gént di sulli bàmmeel loolu baaxul. amaa nag nga gént dem ci ay bàmmeel koo xam ne xamoon nga ko nga fekk ko fa mu jóg di wax ak yow ci jëmm bi meloon loolu lu baax la. gént ba tey ku faatu jox la kado loolu lu baax la, wàllu wërsëg la. maanaam ku kaa faat moo xam dafa génn ci bàmmeelam jox la kado, moo xam da laa fekk sa kër jox la kado, loola gént gu baax la. boo ko géntee bàyyil xel ne loolu ndam la, loolu tawféex la. gént nekk ci biir armée nag di jàng alxuraan wala di zikkar tur yàlla loolu gént gu baax la ba tey, bokk na ci façon gént yi nga xamante ne gént yiw la. kon xeetu gént yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ne gént la yoo xamante ne mën na gàllankoor doomu aadama bi. beneen bi ci def mooy gént jaan. boo gént di xeex ak jaan jàppal ne am na noonu yu nekk sa kaw, sóoraale ko bu baax a baax. bu ko defee nag yow la ma la joxoon werd ba jàpp ca waradallahu lazina kafaru bi xaysim ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil 70 70 dégg nga. a'uuzu bi kalimaatillaahi attaammaati min sharri maa xalaq 313 saaru gént yooyu boo ko gént del bëri loo koy wax. kon gént di xeex ak jaan baaxul. bu dee da nga koo rey ndam ngay am ci sa kaw noonu. bu dee da ngaa gént nag jaan ji màtteel ak ginnaaw baaxul ci yow. bu dee da ngaa gént jaan ji serati la mu dal la ciy bët nga gumba baaxul ci yow. bu dee da ngaa gént jaan ji sànni la serati dal na la waaye gumba woo loolu baaxul ci yow. bu dee nag da ngaa gént nag mu serati la nag nga fente ko moytandi ko dalul la loolu lu baax la ci yow. ba tey nag nga gént di lekk ndawalu jaan togg ko di ko lekk loolu baaxul, tawat la ci doomu aadama bu ko géntee na bàyyi xel boppam bu baax a baax a baax. ba tey nga gént jaan di yéeg ci sa kaw waaye nag màttu la waaye jaan ju mag la loolu boo ko génte jàppal ne sa rawxaan moo koy def, loolu dara néewut ci gént gu baax la. gént jaan màtt la ba mu dagg loolu baaxul. gént jaan màtt la même bu dee daggut loolu baaxul. bu dee nag da ngaa gént nag jaan mëdd la, mëdd mooy mu wann la wala mu laxasu la ba weñaaru la loolu noon buy am ndam ci sa kaw la bu lay gàllankoor. boo géntee nag ay jaan ci sa kër jaan yu ndaw nga rey leen loolu baaxul ci yow, mën na jur njaboot guy gàtt fan wala doom yu juddu di dem wala avortement yu yàqu waa ëmb yu tuuru. bu dee da ngaa gént nag jaan yu sew yu bëri ci kër loolu te dara dalu leen looloo njaboot lay tekki. bu dee nag da ngaa gént jaan yu nekk ci sa kër waaye jaan ñëwaat di leen lekk loolu dafay waral ne doomu aadama bi bu dee jigéen la ëmb bu ko amee mu yàqu na bàyyi xel ne saytaane moo koy def. bu dee dafa am ay doom ñuy gàtt fan na fàtt ne bàyyi ne saytaane moo leen dugg seen ndaw kon loolu na ko bàyyi xel. nga gént jaan yu ndaw jaan ju mag ñëwaat di leen lekk loolu bokkul ci gént yi nga xamante ne gént yu baax la. gént gaynde ay gaynde boo leen géntee ñu bóof waaf ci sa kanam di la xool te defuñ dara
loola yiw la lu baax la. ñaare ñu bëri ñu koy def seen rawxaan lañ leen di wan te xamuñ ko, waaye gént gaynde dàq la wala gaynde jàpp la wala gaynde fàdd la wala sax gaynde tiital la yuuxu la, loolu baaxul. boo ko defee rek mooy tandikul baax, xamal ne noon a ngi ci yow. noonu nag ñaari noonu rek am, muy jinne ak seytaane. ba tey wàllu jiit waxoon naa ko fi, boo géntee rey jiit ndam booy am ci sa noonu la. boo géntee jiit yanu fettam nag di wër ci barab wala nga jaar ci ay biir jiit, jàppal ne loolu gàllankoor la, jafe-jafe la, wala noon bu la jege di la yàqal la, maanaam noonu dëkkandoo bu la jege di la yàqal la. gént jiit fett la, loolo baaxul ci yow. boo ko géntee jàppal ne sa noon dana am ndam ci sa kaw. ba tey gént bukki tamit ay wor la. bukki boo ko géntee ngay xeex ak moom, bu fekkee man nga ko, sa noon booy daan la, booy am ndam ci kawam la. bu dee da ngaa gént nag bukki di la dàq wala bukki di la yuuxu, wala nga taxaw jàkkaarloog moom noonu muy def mu yëkkati boppam di la yuuxu, wala sax bukki daf laa matt wala mu xeex yow ba dagg la, loolu baaxul. noonu buy am ndam ci sa kaw la, nga bàyyi ko xel. ak ay wor ñu ngi lay defal ay piège. bu dee da ngaa gént ak jur nag, lu baax la. jur buñ ko waxee mooy xeetu nag wala nag yu bëri. bu dee nag yu bëri nga gént jiital leen, loolu alal la. bu dee da nga gént jiital giléem yu bëree bëri, loolu alal la. bu dee da ngaa gént jiital ay xar yu bëree bëri, loolu alal la. bu dee ay bëy yu bëree bëri nga jiital, loolu alal la, lu baax la ci nit ki bu ko géntee. moom ndox muy wal dugg sa biir kër ñooyam. amaa bu dee da ngaa gént nag yow sa bopp nga nekk ci biir xar jàpp ci benn, boobaa sarax buñ lay wan la. bu dee da ngaa gént ay bëy topp la di la yuuxu, wala ay bëy topp la nga jiitu seen ginnaaw comme ni sàmm si def léeg-léeg, loolu baaxul. loolu coow la luy dal ci kaw nit ki, maanaam nattu bi dal ci kaw nit ki da coow nit ñi mën nañ ca am yoon. bu dee da ngaa gént benn nag kese lañ teg yeew ko ci benn barab, loolu baaxul ci gént. mën naa taxawee taxawaayu sarax, mën naa taxaw taxawaayu dëj. bu dee da ngaa gént nag jiital ay nag, wax naa la baax na. bu dee da ngaa gént xeex ak nag wala nag di la dàq, loolu baaxul ci yow. bu dee da ngaa gént nag jaar ci biir ay nag yi di xeexoo ci seen biir wala di dàqante ci seen biir, nga nekk ci biir di mbasante, mel ne nag yi dañuy dàqante pour di la dàq, nga jëm ci bii dàq la, maanaam mbooloom nag géttu nag, loolu ba tey baaxul. loolu am na ay noon yu lay yàqal wala noon yoo xamante ni ñi ngi lay bàyyi xel te jëm nañ laa gàllankoor, nga bàyyi ko xel. bu dee nag da ngaa gént jiital leen, moom lu baax la. giléem ba tey gént war ci giléem baax na. gént rey giléem saam ko di ko séddale baax na. gént tamit maanaam lekk yàpp giléem dana tegtale lu baax la, dégg nga bu baax. bu dee nag da ngaa gént giléem di la dàq, loolu baaxul. bu dee da ngaa gént daanu ci kaw giléem, loola ba tey fa tabaarakallaahu baaxut, dégg nga bu baax. waaye nag bu fekkente ne da ngaa gént war ci kaw giléem, danañ ko tegtale ne loolu ndam lu nit ki am la, wala yëkkati gu muy am la, wala ndomba tànk bu muy am la. gént ndawal, bu dee da ngaa gént di lekk ndawal gu ñurut baaxut. loolu moo gént ndawal gu xonq gu tege nii dana doon dëj wala boo xam ne tawat lay doon léeg-léeg. bu dee nag da ngaa gént nag saam ko teg ko, loolu mën naa nekk sarax boo xam ne saraxaw maanaam sarax bu lay fanqal musiba lay doon ci yow. in uridu ila al islam astataatu wa salaamu aleykum wa rahmatullah.